Mame Ndiaye ku mu joteel rek mu faral kooku au moins dal ci kaw maam ku mu joteel rek mu faral kooku dal ci kaw maam kon ça veut dire que da koo contre. mais est-ce que mbokk internet Senvox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax amaat contentement ak mbégte nee naa leen saa su ne ni lañ koy defee heure bu actualité amee dinañ daal di ñëw seet si suñu sœur bi ñu gën ko xam ci Mamita mu doon jàmbaar loolu doon jigéen joo xam ne aussi liggéey rek lañ ko xamee ñu bàyyi ko mu nuyoo Mamita nuyu nañ la. salaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. di leen jox seen wàccuwaay voilà di nuyu aussi site bi Senvox Plus. ok merci. macha allah nee naa leen gis ngeen ko saa su ne xàmmee ngeen ko si Senvox Plus mu doon koo xam ne macha allah gars yi xaar ay sortem waaye aussi mu doon sœur ci ki nga xam ne aussi moo di Mame Ndiaye Savon ba tax na coow bu amee wala dara day génn. xam naa ne bëgg ngeen ko bëgg moo tax en plus bëgg a dugg ci débat bi moo tax waaye Mamita tey buñ daal di woon xuus daal di dugg directement ci débat bi. ku ci mel ni tey Mame Ndiaye gis nañ récemment nga défendre ko diggante moom ak Sohaibou ay polémique am ci ba nga gisee loolu tak ñoom ñaar ñuy ku nekk di diir mbagg sa morom ci affaire de visibilité la moo ci nekk sa xalaat. waaw d'abord comme defoon naa ci sorti wax ci benn vidéo comme quoi que Sohaibou dafa sous-estimer Mame Ndiaye comme li ma waxoon rek moom c'est pas une personne boo xamante ne ku ndaw la ci dëkk bi parce que bu dul dara aussi influence la bu baax. te aussi Sohaibou nu mu waxee dafa mel ni koo xawoon a tuutal daal. waaw koo xawoon tuutal. dëgg la sax après ñoom ñaar ruube lañ doon def mais man je pense que bon Mame Ndiaye li mu jariñ ci dëkk bi bëri na. comme que am na ay emploi yu bëri yoo xamante ni mu ngi leen di fay aussi am na ñoo xamante ni nekkoon nañ ci moom ñu jugee fi bañ jugee ci moom ñu taxawal quelque chose comme Nogay Kara comme Zal Mbaye comme Maman Vulgaire ak Bambi ak Ulita ak ñeneen ak ñeneen. d'accord c'est ça. mais boo gisee Sohaibou naan li nga xam ne moo di diw baaxul moom li muy jaay kilifa diine ak président yi ñëpp a koy soxla waaye diw bi nga xam ne moom lañ Mame Ndiaye di jaay moom defe naa ne ñu ko soxla bari. waaw loolu moom buy wax loolu day wax loolu rek pour neexal vidéo parce que comme li ko Mame Ndiaye wax rek ay jawara bi dañuy diw newuñu ay teint noir. voilà te moom aussi defoon na benn sorte mu ni Mame Ndiaye mooy Sohaibou bu góor. doon na koo xamante ne da koo naw bu baax donc tey bu polémique am rek wala dara am rek mu bëgg a génn joxe sens contraire des choses voilà. kon yow daal ci kaw Sohaibou nga dal cela veut dire que maanaam Sohaibou dal bi nga xam dal na ko ci kaw Mame Ndiaye da nga ko contre. waaw man féministe la damay défendre jigéen ñi ba tëdd si suuf féministe la moom franchement si kanam si côté Mame Ndiaye la arrangé te Mame Ndiaye sax bon elle n'a pas tort. elle n'a pas tort moom aussi soxlawul ku ko défendre parce que elle peut se défendre toute seule. mais vu que affaire bi dafa am Sohaibou entourage bi ñëpp génn waa place bi ñëpp génn ku nekk génn di wax moo tax ma ne ñun commerçant yu ndaw yi bu dee ay góor lañ war nañ génn wax te aussi ñu ci bëri mën naa ne tey bu ñu sampee seen live bay jaay ci live c'est grâce à Mame Ndiaye Savon parce que motivé na ñu bëri voilà moom chaque jour mi ngi nekk di live di jaay donc motivé na ñu bëri à ce que ñuy samp seen live di jaay donc loolu ko tuuti daal franchement. kon Sohaibou est-ce que juumul côté boobu en tant que jigéen muy def en tant que góor di mos muy defanteeg jigéen waroon encourager ki nga xam ni moo di Mame Ndiaye maanaam gën koo wan yoon ne ko carrément encourager ko mieux vaut que maanaam mu koy déstabiliser. waaw man j'aurais préféré mu woo ko vu que ñoom ñaar xamante nañ mu woo ko wax ak moom c'était mieux quoi muy génn def sortie moom Mame Ndiaye ko woo ci sortie boo génnee. midi une minute nga jot sa wàll. côté boobu moom Mame Ndiaye dem na ba dal ci kaw Adamo sax ba naan parce que Adamo daa dem dugg ci coow li ne carrément Sohaibou moo gagné Mame Ndiaye tamit dem dal ci kaw Adamo naan ko da ngaa fay ak duma wax ak yow ak yooyu noonu. non Adamo moom dafa mus a contre maam. waaw Adamo dafa mus a contre maam. dafa mus a contre maam. du ko mus a contre. lu la nga wax loolu. c'est ça bon parce que seetlu na à chaque fois maam bu amee kenn problème moom day ci kaw kooku lay dal léegi mënul à chaque fois Mame Ndiaye ku mu joteel rek mu faral kooku au moins dal ci kaw maam ku mu joteel rek mu faral kooku dal ci kaw maam kon ça veut dire que da koo contre. mais est-ce que amul ay réeróo yoo xam ne peut-être am na seen parce que ñoom ñaar ay jamono bokkoon nañ groupe WhatsApp ba ci ay daan nañ déggante ñoom ak ñoom Fanta Mbuuba ak yëpp benn loobo. waaw peut-être da koo guuxal loo xamante ni voilà c'est ça te man je pense que moom ba mu takkee jabar maam la may première njëkke. waaw mayoon na ko première njëkke. mais jabaru tubaabam bi. waaw ba ñoom ñaar tase woon nañu xaw ma Paris je sais pas xaw ma ban dëkk. ba maam ne ko da koy jëndal iPhone 16 Pro Max man je sais pas nag lan moo xew entre temps. ba même gisoo Eva Séduction ba mu génnee gaañu dafa dal ci kaw maam. maam jote ak Mamy Cobra mu dal ci kaw moom. aussi keroog moo ko Sohaibou tamit mu dalaat ci kaw moom kon ça veut dire que da koo ciblé au fait. da koo bañ daal. waaw pour moom mën na nekk bañ sax mais mën na ko ciblé au fait. waaw c'est ça.
tey en tant que sœur ak sœur lan ngay conseiller maam. waaw man juste ma koy encourager bu baax que ni moom liñ naan siiw du jàmmi borom. parce que boo amee tur di nga dégg lu la neex di nga dégg lu la nakari. ñëpp mënuñoo ànd ci li ngay def comme que tamit ñëpp mënuñoo compter ci li ngay def mais moom vu que xam na lu mu bëgg xam na fu mu bëgg a teg tànkam te xam na fu mu bëgg a yegg donc dama ko ciy encourager bu baax waaw c'est ça en fait. macha allah ba tey ñu ngi nekk ak Mamita waaye TikTok bi saa su ne nee naa fa la actualité yi di xewee tey ñu jàllaat ci benn actualité lii diggante ki nga xam ne moo di Lily mu doon benn tiktokeuse moom tamit ak Mame Bousso mu doon sœur assi ci Fatou Ndiaye defe naa ne histoire boobu ñoom ñaar ku nekk di dàggasante di xas sa morom fi histoire boobu yëngu ko. waaw gis naa vidéo di daw fan yi. yàqante bi ci net bi. waaw vu que ñoom ñaar yàgg nañ xamante ba bokkoon nañ groupe Snap. man je pense que bu dee am nañ ay différence mën nañ ko régler dans l'amiable. c'est mieux quoi muy yéeg ci internet bi ku nekk di si jot sa wàllu fait waaw. tey Mame Bousso di ko xas façon xas bu ne Lily tamit peut-être moom aussi nit la tontu Mame Bousso naan ko yow man ci kilim laay fanaan yow amoo kilim ñee tamit naan ko ay Mame Bousso saa Touba la ak ba mu fi ñëwee léegi matul 2 ans ak yooyu noonu yàqante boobu noonu. voilà ay fanaan ci kilim ak ventilo yooyu yëpp deuxième la man je pense que. am na lu gën a nekk priorité que di fanaan ay clim ak genre yooyu yëpp deuxième la luy première mooy nga am dignité sa bopp am fulla ak fayda te man moom d'habitude dama pas personnel man bëgguma koy sous-estimer nit benn bis mës naa ci am problème sax yéeg ci benn oto kii bi yango après chauffeur bi kii policier bi am ni muy waxee yango bi man ma dugg si parce que dama pas personnel man bëgguma koy sous-estimer nit au fait da nga contre loolu waaw bëgguma koy sous-estimer nit voilà parce que fii kenn du may sa bopp te aussi doole yamul te ku doon may sa bopp yaakaar naa doo jeexal voilà. ñu bëri ci kaw Mame Bousso lañ dal parce que dafa dem compétition ci lu yàggul dara Sénégal yëpp dooleel ko ñëpp bàyyi seen activités yi ba ñu gis sax Lily aussi bokk na ci ñi nga xam ni mi ngi ko doon dooleel ñu bëree bëri dal ci kawam ne quel que soit alpha ak histoire lu mu mënti demee Mame Bousso waruloon nekk fii di dàgg sant da ngeen di confirmer loolu. waaw d'abord moom même bu dee comme c'est que même bu ñu nekk woon ay xarit rek d'autant plus que yàgg nañ xamante àndu jigéen moom dafa sincère àndu jigéen dafa sincère surtout sur réseaux sociaux yi peut-être ku nekk yaa ngi xool bon nooy wanee sa morom damaa am fulla ku nekk yaa ngi xool nooy wanee sénégalais yi man kenn duma traversé mais yooyu yëpp deuxième la comme li ma la waxoon rek vu que am nañ ay différence la meilleure des choses ñu régler ko dans l'amiable bu fekkee kenn ki dafa wax sa morom loo xamante ne neexu ko je pense que amante nañ ay numéro mën nañu wootante te aussi ñi leen jege am nañ seen fréquentation yoo xamante ne dañuy fréquenter Mame Bousso en même temps di fréquenter Lily ñoom d'abord ñoom ñoo waroon a njëkk a seetaan loolu parce que première sortie ba mu amee rek ñu jege leen ñoom ñaar ñëpp kon waroon nañ mën a jël seen téléphone woo Lily woo Mame Bousso ñu toog ñu waxtaanee ko c'était mieux quoi ñuy nekk ci réseau bi di yàkkante en fait voilà c'est ça. lan nga leen di conseiller ñoom ñi nga xam ne peut-être jigéen lañ comme yow. aussi yow yaa ngi sawar kenn déggu la ci dara te saa su ne yaa ngi gën a doxal ba tey garder sa dignité. waaw man li ma leen di conseillé mooy ñu moytu seen tim yi. waaw seen tim yi parce que fu problème bi yegg rek ñoom ñoo fay yegg parce que tim yi ñoom ñooy dem ci page yu kële commentaire fa négatif léegi beneen tim bi tamit dem ci page yu kële commentaire fa négatif. su ko defee xasante di commencer ak yooyu. bu fekkee ñoom seen team yi bëgg nañ leen comme ni ñuy waxee kon waruñ leen indil problème voilà war nañ xool li seen xawma seen leader xawma seen fan waaw war nañ xool luy jëmale seen leader kanam di ko dawale ci ay détails c'est mieux que ñuy dem ci page kii wax fa négatif dem kële wax fa négatif ñuy xasante ba ñaar ñee di génn ku nekk di sampal sa morom live lépp daal seen team yi la war nañ xoolaat seen team yi bu baax ñu wax ak ñoom à ce que ñuy bañ def yéen nii voilà c'est ça en fait. mu am benn xale aussi boo xam ne dafa ne ci TikTok bi ba tey fa lay des te fa lay tëjaale débat bi ñu gën ko xam ci Bigué bu ñu nee 16 ans sax ci lay am wala 15 ans gars yu bëri di ko dàqante naan ko Bigué Mixa démb ma gis benn vidéo ba mu ne carrément sax du dem ci yenn bi nga xam ne moom la ko Cheikh Secka tuddee parce que coow li bëri na ci moom ñii ñi ngi koy dëkkalee fu mu dëkkul mu dem benn carrément dematul day toog. waaw d'accord gis naa vidéo yi man moom dama pas personnel. nit du ma la juger te fréquenté wu ma la. gis naa nag ñuy wax Bigué teg ci moomu garaaw. Mixa. waaw voilà man je pense que nag nañ bàyyi xale bu ñuy juger te xamuñ ko à 100% parce que
nit affiche newul ni que dafa affiché sur réseau rek que c'est pas une bonne personne que dafa wow bët que dafa amul kilifa du truc genre dëgg la peut-être def na ay piercing du truc genre mais loolu warul tax nit yi di leen juger parce que kenn ku nekk yow boo wéetee xam nga sa bopp xam nga looy def man je pense que Dieu est notre seul et unique juge moom rek moo am droit pour juger ñu parce que au moins lui il connaît ce qui se passe réellement donc nañ bàyyi di juger nit yi parce que ñoom ñëpp ku nekk taxaw di wax peut-être yaa ngi nëbb loo xamante ne buñ ko nee fàng ci dëkk bi loxo dar gémmiñ fii kenn gënu fi kenn ku nekk nag am na looy def di ko nëbb am na looy def di ko afficher je pense que ku nekk sa bopp war na la doy c'est mieux que ñu nekk di juger nit yi de gauche à droite voilà c'est ça en fait. kon daal cela veut dire que saa su ne gars yi li ñuy génnee ci net bi ñii di ko xas ñi naan day fàq ak ku nekk di wax avem ñii ba ci naan ñii day suus ku nekk di wax li nga xam ne peut-être moom nga am envie wax ci net bi tey en tant que jigéen moom aussi muy jigéen da nga contre loolu gars yi nga xam ne ñu ngi commenté. waaw dama ko contre baax moom aussi su ma amee lu ma koy conseiller comme petite sœur que mu xaw a xoolaat déguisement am tuuti. solinam waaw mu xaw a xoolaat solinam tuuti parce que dëgg la nit yi dañuy juger lu ñu xamul mais waroo leen may au fait lu ñu wax. te aussi habillement lu am solo si nit la surtout maag si jigéen. voilà c'est ça su ma sañoon mu xoolaat habillement am au fait pour mën a gën a mën a defaraat image am voilà c'est ça. ok lan ngay tàggatu. voilà di leen remercier ñëpp di remercier aussi site bi di remercier aussi samay abonnés parce que fu ma sampee sama live dinañ dugg seetaan ma te dinañ ma doole. mais yére yi rafet na de macha allah boo fi duggee ba tey maa ngi xool rek mais yére yi moom naaj na trop. ah merci beaucoup. voilà boutique bi mi ngi nekkee Nations Unies ci côté Juma Nations Unies bi numéro bi mooy 77 824 37 10. 827 34 10. non non 77 824. 37 10. 37 10 waaw. ok merci beaucoup. ok ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen incha allah jaa ngeen jëf.